jaajëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew te ñuy suivre gars yi nag tey ay champion la leen di andil yoo xam ne seen carrière dafa xaw a sooxe wala seen carrière dafa metti wala seen cas dafa critique te dafa am loo xamante bi nii def nañ ko ci làmb ci champion bi ñuy njëkkee mbokk yi mooy champion bi nga xamante bi nii mooy Caatu Yoof Caatu Yoof il fallait que ñu def benn taxaw seetlu ci moom parce que dañu gis ne mun na bëree mun na xeex am na fit am na fayda am na jom du tricher doomu lébu la bu bëree day daan bu xeexee day daan bu feccee day neex day mobiliser mais lan mooy problème mu Caatu Yoof bëri ay victoire néew ay défaite ba pare mënuñu koo jox bopp comme benn saison ñu ko ci jox ay 3 combats wala ay 4 combats wala benn saison ñu jox ko ci 3 grands combats muy bisu boppam lan mooy problème bi bu fekkee ne mobilisation nga ne ndax mais Caatu Yoof mbokk yi dama leen di résumer tey ñi ma jot a jàpp parce que ñi mu daan macha allah yàlla bu ko cat dugg dafa bëri man Caatu Yoof ba ma ko gëjee gis yàgg na ba ma ko gëjee dégg yàgg na mais ñun des fois dañuy def benn remarque ci làmb am nu muy doxee am yenn boo yu ñuy favoriser am yenn mbër yu ñuy tëbal am yenn mbër yu ñuy jaarale ci roq bi am yenn mbër yu ñuy wàcc am yenn mbër yoo xamante bi nii mënuma koo tuddee utiliser mais promoteurs yi duñ leen jubu parce que mbër yi ak promoteurs yi ñoo bokk teen bi te ñi bokk teen ñooy laxasooy goj mais lan mooy problème bi Caatu Yoof xoola fi mu jaar ku daan jël ma njoo daan Dégol Junior daan Sambala daan Sunjata Kayta daan Boy Sey numéro 2 daan Pape Thiam ci recours comme nin ko jotee Pape Thiam daanoon ko ca stade ba yóbbu drapeau mu ne def na recours ñu jox ko ndam bi daan Gàkku 2 daan Youssou Ndour daan Bébé Julde ah mais gars yi xoolal lii ma la limal fii nii xoolal fii ma taxaw rek ba ci Bébé Julde macha allah mu daan ñoo ñëpp am lu mu def ci làmb daan Youssou Ndour bu Balla Gaye daan num tuddati kii njaaytin daan ñaq jariñu mais xoolal daanaan yi ma lim léegi kan moo ko daan Franc moo ko daan première défaite am deuxième défaite am Tyson 2 moo ko daan troisième défaite am Caatu Yaraax moo ko daan mbokk yi xoolal ñaata victoire laa fi lim ak 3 défaites xoolal champion boobu di mobiliser bu feccee mu neex bu bëree mu neex mais instant yi mënul am combat génn na ci kalaaf am ci ñaari ndam digganteem ak Gàmmu Gay bu Gàmmu Gay bëreesiwul ñu yëkkati loxoom digganteem ak njaaytin avant loolu daanoon nag ki nga xamante ne mooy ñàkk jariñ mais lan mooy problème bi ba boo nu ñu koo jox làmb di jël ay booy yoo xamante ne Caatu Yoof moo leen ëpp mbooloo moo leen dàq bëre moo leen dàq xeex moo leen ëpp fit moo leen dàq mobiliser te duñ ko jox combat luy problème bi genre yi nag bu dee yàgg day dem ba mbër mi day xaacu dem ba bàyyi làmb wala mu dem ba am ñu muy mere ak am ñu muy jàpp ak yooyu na ko promoteurs yi dimbali ñu koy jàpp xam nga ñu teg ko ci yoon bi jox ko ndaanaan Caatu Yoof mérité na ñu jox ko ci grand frère yi mu bëri ak ñoom génni palier bii mu nekk escalier bii mu nekk ñi mu ci daan mbër musu leen a boole daan ci ay moromam te wax naa leen xam ngeen leen ñi ngi ci làmb buñ jógee ci Caatu Yoof le cas de Serigne Ndiaye numéro 2 parce que bari na damay lim ay quelque rek bàyyi ba ëllëg ma doog a lim ñeneen ñi le cas de Serigne Ndiaye numéro 2 Serigne Ndiaye numéro 2 gis nga ko bëri naag Omonga daan ko daan Dictionnaire daan Ousmane Ndir numéro 2 daan Zambala combat bu bari coow nag Zambala nee na moo daan Serigne Ndiaye nee na moo daan chaque jour bu may expliquer rek loolu laa ciy wax daan Jagasaar ah xoolal ñii mu daan Cobra daan Libidor daan Eumeu Sène Junior daan Bébé Saloum xoolal te xam naa ne peut-être am ñu ma fàtte parce que man affaire palmarès su mbër yi du ma ko bind damay jàpp rek sama bopp Franc moo la daan ak kan noonu laa jàpp rek ah xoolal ñooñu mu daan ñëpp moom tamit macha allah ba muy doog a ñëw Iba Mar bon combat mag Njaga Saar maa ngi fa combat mag kii nu mu tuddati Cobra combat yooyu combat mag Dictionnaire Omonga combat yooyu da doon mobiliser dernier combat moo Bébé Saloum nag mobilisation bi des na mais mbër la secteur ba mu dëkk kenn gënu ko faa nekk mbër coolee bari rek mais secteur ba mu dëkk kenn gënu ko faa nekk mbër moo leen sut moo leen ëpp doole dàquñu koo bëre ëpp ñu ko fi dàquñu koo xeex te day mobiliser te loo ci xamul même
bu fekkee ne am na combat day débloqué ay millions yu bëri jënd billet yooyu jënd bologu billet yooyu ci promoteur bi ñëw jox ko supporter yi pour ñu ñëw mais li problème bi supporter mi dañuy tas bu ñëwee ñiy toog fële ñiy toog fële président fans club supporter yi nag na jéem a organiser loolu xam ne Serigne Ndiaye numéro 2 musul am combat te jëndul ay bolog ci promoteur bi kon nag il fallait que ñu jàppalee ko loolu moom tamit mu jéem a ñëw bëre parce que nag gis nga arène nationale yàlla dogal na ba mu fay bëree ba tey mi ngi am ay ndam mais ba tey gars yi jëluñu ko gars yi dañ koo war a jël luy problème bi toll na ni ñoom Serigne Ndiaye numéro 2 bientôt dafa war a ñëw fu Gris Bordeaux teg tànkam mu teg fi tànkam remplacer VIP yi parce que fa la bokk mbër bu matee 110 kilos nekkatul ko mbër bu ndaw VIP la nañ ko teg tànk mu ñëw comprendre ñu jéem ko jàppale parce que li tax ma koy wax denc naa ko denc mënu ma ko denc parce que gars yëpp a ngi am combat sauf ñii may wax bu ma jógee ci Thiatou Yoff jógee Serigne Ndiaye numéro 2 du ma génn Fass damay dalaat ci Gris 2 xool ko ndax dafa yaru wala dafa cool wala du wax wala oustaz la wala nangam wala saful yenn gars yi mais mbër la mi ngi bëre mi ngi daan mi ngi mobiliser mi ngi bëre mi ngi daan mi ngi mobiliser ay moromam moo ci gën a néew defet moom Gris 2 xool ko bi mu ñëwee ay boy soose ay jaagar ay cartouche ay Auguste ay Alamdar ay Ablaye Ndiaye ay Pakala xoola ñii ma lim ay Abdou Diouf xoola ñii ma lim ay doomu dàngu ñii ma lim ñëpp Gris 2 da leen a daan te xam naa ne am naa ko ma fàtte boo dee xool benn defet la am rëg-rëg moo ko daan kese xoolal dernier combat doomu dàngu la daan mais luy problème bi Gris 2 mën a tuta bëre yenn booy yi parce que yenn booy yi boo ko joxee Gris 2 day paan seen kaw da leen di jàpp mu jeex kum ci jàpp day jeex parce que nag fulla ji li muy bëri wala yar bi li muy bëri bokkul ci digg géew bu ñëwee da lay jàpp mu jeex kon nag il fallait que gars yi jox ko combat ci loo VIP la bokk VIP nan bàyyi Balla Modou Ama Modou Sit wala Modou nii Modou naa wala Balla ëmma Gris ëmma kee loolu dafa doy sëkk troisième confrontation dafa ëpp ci VIP bu ngeen dalantee ñaari yoon jeex na bu dee 1-1 jeex na bu dee 2-0 jeex na wàcc leen ngeen jël si seen rakk yi comme Tafa Gueye bi muy génn ni mu jëlee encaissé Lac de Guiers encaissé Balla Gaye comme Yékini bi muy génn ni mu encaissé Balla Gaye encaissé Lac de Guiers mais def leen noonu wàcc leen jël Gris 2 boole ko ci VIP yi fa la bokk bu ma jógee ci Gris 2 ci adversaire am laay taxaw doomu daangu xoola dernier combat bi plus de 4 millions xaw ma 5 millions de billets la jënd mobiliser stade bi ba mu fees dell parce que jour boobu la mu fa andi ci mbooloo sax Gris 2 andiw ko fa parce que man dëgg rek laay wax waaw man dëgg bi wutuma ku ma ci mere ku ma ci xalabal ak nangam dëgg laay wax mobilisation bu takku te ma nga jógee ba Rio Tëngéej andi fa mbooloo bu bëri nag ba pare perte combat bi nan la perte combat bi xeex bëre bu metti ba ñàkk combat boobu mais ba tey gars yi sawaruñ ci moom ndax lan koy wax mu naa lay Dango dafa am doole seekat Dango mooy loolu quoi seekat Dango mooy loolu comme lan ñaata mbër la fi bëre xoola moom ak ay naaru sogaas moom ak ay soq moom ak ay ñaq jariñ moom ak ay Jordan moom ak ay Marley xoolal ñii ma lim te bëri na moom ak ay guinéen moom ak ay malien bëri na ñu ma mën a lim ñu bëri ñoo xamante bi nii da leen a daan moom doomu Dango nekk ci làmb di mobiliser aussi tamit macha allah mais ba tey gars yi waxu juñ ci moom dara te bari na fi ay adversaires yu mu mën a bëreel mais ba tey làmb li ma waxaat day répété waat kumba am nday kumba amul nday am sa promoteur jël mbër yi nga xam di promouvoir mbër yi nga xamante bi nii matuñu sax 90 kilos wala mbër yi nga xam matuñu 118 kilos te ay ponkal lañ wala ay lacci booy yoo xamante bi nii di leen jox combat yoo xamante bi nii sa waay mooy loolu il faut la que ñu jàppale gars yooyu dañoo yaatu seen génération ma jógee foofu damay dal géejawaay bu ma dalee géejawaay Gunaas laa jëm Aline Sey numéro 2 Khalil kooku moom amul dara li naan rien à dire maanaam man awma lu ma wax ci moom keneen ak keneen amul lu ma wax ci moom parce que yëgsi na dañ koo bañ a jël kese leneen nag bu yàggee soxor lay nur parce que nag mbër bu bëree ndoog yow 2004 wala 2005 2006 ba léegi mu nekk ci làmb ji teg la ay dynamique de victoire ñu bañ koo jël non loolu moom xaw ma lan laa ko mën a tuddee te ku fi taxaw devant le public ne bëgg naa bëreeg moom en privé laa la bu dee dëgg ci yow promoteur yi taxawal ko Alioune Seye 2 mat na sëkk mat na tudd mat na tabaski mat na tam xarit Modou Anta la mujjee jóge dóor ko mu daan dóor Issa Pouye mu daan dóor sos mu abandonné xoolal combat yi ma la wax
avant loolu ñan ak ñan la fi daan bëri na ay ngeer bu sab ay fëgala ay ndóof ñaari yoon ay Adama Diouf ay Yanda wala combat yi ma la wax fi mu jaar bëri ay combat yu metti bëri ak Modou Lo léegi avec ça mu dem ba yëg si fere na ay quelque ay moromam ñu lànk na duñ ko jox chance nañ ko jox chance mu bëre ci gars yi la bokk. bu ma jógee foofu ba tey damay taxawaat parce que seen loo bi xalaatan naa bëri na biir Fass sax des na ku mel ni général bu Fass anamu général bu Fass xool ko fi mu jaar bëreeg Pambaay ñetti yoon bëreeg ñaq jariñu ñaari yoon bëreeg Kolifay bëreeg Tafa Leer bëreeg Laay Pythagore bëreeg Vandam mais général ba tey dara te mën na bëre mën na xeex am na fit mais ba tey dañ koy minimiser comme nii moom tamit am lobby buñ ko bokkal duñ ko jox combat gars yi lamb ji il faut la ko ñu wax li fi nekk ñun reporter yi nañuy jàppale yenn mbër yi nga ay ndaanaan lañ am lu ñu def ci làmb ba tey gars yi ignoré leen xoolal ñaq jariñu kaawu ñaq jariñu combat yëpp bëree na ko boo dee xool mi ngi di ñaata combat dafa bëree ba tas pour mu dem fenn fi wala ñu yégal ko escalier jox ko benn grand frère mu may ko sens day jafe xool ko bëreeg ay malal 2 bëreeg ndongoloo ñaari yoon bëreeg Pambay bëreeg général ñaari yoon bëreeg doomu daangu bëreeg buuba fit bëreeg booy bawal bëri na ñàkk boo dee lim bëreeg caatu yow bëreeg Alioune Seye 2 mu avorté bëri na boo dee lim bëreeg Jackson bëri na li ma mën a lim ci ay victoire am du jeex parce que dama ko topp moom ñàkk jariñ mais instant yi xoolal làmbam gasax na làmbam ma nga ndox ma ndax lan am ku la promoteur bu la teg loxo nga génn ñu jox la benn kii bi nga dem sa yoon comprends am na mbër yoo xam ne ay ndaanaan la mais dañoo dem ba dañoo découragé wu ci làmb il fallait que nag ñu leen di appuyer jàppale leen pour ñu dellu si gars yi beneen mbër boo xamante bi ni des na rek wax leen ma ko ci commentaire yi bu ko defee suñ beneen émission bii di ñëw dinañ ci dox Kaaw Gourdin xoola Kaaw Gourdin man damay dem ba ne ko Kaaw des fois damay vocal moo daan tam man de damay tukki man de damay bàyyi làmb damay rus sax boo yi fi nekk di balballu yépp daan na leen xoolal fi mu bëree ay ñoom caporal la bëreel ay ñoom Rouge Bordeaux numéro 2 ay Samba Ndeleng ay Soo Technique ay Junior moo daan caatu Daouda Fall bëreeg Albarka Kayre bëreeg Yankaw bëreeg Bulldozer bëreeg Ronaldinho combat jànq yu metti rek la bëreeg ay këll gi bëreeg ay Sidi jàmm gën combat yu metti la xale bi bëre mais ba tey mënta dem chaque jour ñu ngi koy wàcce ñi mu daan sax far nañ fa doxe yéeg moom mu doxe fa toog lan mooy problème bi xoolal Bulldozer moom it fi mu jaar gars yi bu ma dee lim sax bu yàggee damay planqué parce que mbër bu ma ne ci càpp lim ko du ma laal téléphone du ma yor bic du ma yor fooy xoolal Bulldozer dafu jaas lii coor numéro 2 booy barñi ñaari yoon sam bàcc seras mbañi kayre Paul bu daaru alliance biram brise de mer gin bu yoof moom combat yu metti yëpp caatu yoof combat yu metti yëpp bëree na ko moom tamit ba tey xool ko fi mu nekk gars yi il fallait que ñu jàppale mbër yooyu seen carrière bépp dañ koo guerre ba mu jeex gars yi damay wàcce sama kàddu fii rek bu ko defee ba jëmmi jamono incha allah bu ko defee ma dellu si waat ci yeneen champion yi ku xam ne sa champion des na rek te muy dëgg comme lii may wax nii mu laal sa xol bu baax bindal ma sa champion ci commentaire yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërëjëf